sit up, never like you know it's special packet with them automatics. We gon' send them to heaven. Wait. Hey. Woo. One esprit. Crazy Record. Yo. Nyola dak rap NC1 tay kill nyola dak rap indi lu taruwaat nangen ko teruwaat tak la bum ci baat suuli xaat nyola dak rap NC1 tay kill nyola dak rap indi lu taruwaat nangen ko teruwaat tak la bum ci baat suuli xaat dinga de ci mer ndax mala dak rap fo tek sa tànk foofu laa koy teggi lu may soob ndiga Salam guys, NC1 number 1 sur Kessouf TV. Waaw NC1 boo xoolee comme NC bi mooy li Kessouf quoi nouveau Kessouf après one bi comme benn Kessouf ma am si rap bi quoi après ma boole comme mu ne NC1 number 1 parce que c'est moi le number 2021 là commencé rap octobre ça fait 6 mois même pas un an mais sant yàlla waaw Mr. Kess on s'en va revoir mooy welcome sama site bi welcome sama site so boobu nice na de waaw man quatrième laa def quatrième wala daa ko rap solo bu nice na parce que man soo texte si beneen nii laa ko binda beneen nii laa ko binda mais nice la bon non rien début bi rek moo métti woon mais instant yi moom sant yàlla quoi rien n'est passé alhamdulillah maanaam li marqué de ma carrière c'était jour bi ma door yegg si concert jour boobu métti woon na pour man pour ma xool nit ñi face à face mais temps yi moom naa yegg si mu kuy ça marche bien Kodak Black Travis Scott ak Pop Smoke nice sama plan préféré Alou Salum waaw bu leer waaw maa ngi big up waa Kessouf TV big up sama gars yi képp ku déglu NC1 ñëpp daal